ndax li yaakar la li yaakar la li ko luté la té nak dafa am luñu jangal ci diiné ko luté luñuy layo la kon ñu ngi leen di gëreum di leen sante di leen fédéli nak ni xana luñu mënut waye lepp lo xamné lu nit wara mëna def la ci xam xamam ci katanam ci dolem ci alalam pour que lañu deglanté ak yeen ngeen gis résultat bi xam leen ni inshallah suba ngone guddé ak bëcëk ñinga ci lolu te ginnaw yalla mi ñu bind ñun ñepp gisuma luñu mëna téré réaliser lolu ñu waxanté ak yeen lenn rek dañu bëgg ci yeen ba ca ñëk moy sa suñu tourné nañ leen gis suñu wét noné ñu ko amé won ba ñé nek opposition ba nga xamné sen taxaway yeen rawatina jeunesse bi yeena tax faagaaga luñu projet bi non lañu bëggé tay buñu tollé ci page wara appliquer lu ngeen doon def ben nañ ko def témèr ñaarel biñu bëgg ci yeen moy and ak tay ak dal ndax nak yeen ñi bu len ken gëmlo ni sen aduna da fo ra soti ci ben minute gis nga aduna luñu parax paraxé rek baxul luñu parax paraxé rek baxul ko fi gis mu doon milliardaire ta am ay milliards ci lu lew la wax bari wuñu waye ko gis muy milliardaire ta am milliard bu lew bu lo xé fi mu jaar bi mi nek ndaw di dajalé ben ben di jaayé ki jënd ba ubi boutique mbag ba ubi magasin nonu nonu bay dem andi conteneur bu la koy xé nga xamni liggéey bu reey la kon bu len ken gëm lo ni man damay wax toujours ni gis ngeen lañu denk sama yaay jëlé ay demboj mu ci def liggéey bi muccu ayib ma nga né tatchul len mako lolou ñu ko denk xamna ni bu ñuy def réforme yi ñu jëm lu ñu wara soppi tour bi la parce que ñu ko tuddé délégation à l'entrepreneuriat rapide l'entrepreneuriat ne peut pas être rapide l'entrepreneuriat lu ñuy liggéey la ci temps bi commencé ko ci 100,000 francs yo yor di liggéey ndank ndank muy meññ ba taxawal entreprise bu dëgër waye entreprise joni joni tew mi tew foko gisé rek du yagg motax limay conseiller la jeunesse am ngeen président bu baax te massé ngeen presque ndax président bu am ñeen fukki at ak ñeent koku goné ba jubna amna xam xam worna bëgg na réew mi amna programme bu baax amna projet bu baax amna premier ministre bu baax amna gouvernement bu baax ngeen war ko jox ngeen war ko jox assemblée nationale bu baax lolou bu ngeen ko amé nak xam leen ni lenn mo ci dess and ak mom ñuy liggéey di tabax di yëkëti mu jëm kaw te ngeen baña faté nak ni limu wax kérok feulé réew mi biñ ko féké dañu fekk gaay gassal ko kamb ba mu xoot réew mo xamné né nañ la bor bi bokoy nat ci liñuy wax richesse réew muy PIB bor bi tay daande ka soretul 100% li nga xamné moy li nga wara djéggani muy déficit budgétaire bi ñom ñu néwon 4% la waye biñu ñëwé ñun chambar chambar ndekété ëpp na 10% kon ñom ñun dañu fogon ni ak ñom ni ñuy ciuné yépp nak ñepp xam nañ ñay ciuné lañ waye fogon nañ ni ñun bu ñuy ñew jël bâtiment bi xana nañ ko fekk sax rez-de-chaussée waye ndekete bâtiment bi mi ngi 4e sous-sol kon liggéey bu reey mo ñi xaar ñun ñepp waye bu ñu gëmé suñu bop and ak président Bassirou Diomaye jappalé gouvernement bi am majorité assemblée
ci dir bu gatt di ngeen gis meññit bi may profito di nuyu suñu kilifa wala kër suñu kilifa diiné go xamné model la ci Sénégal ci limu liggé ci alquranul karim liggé ko ci fiqh liggé ko ci léral hadith liggé ko ci sirra muy wa kër Elhadj Amadou Dem ñu ngi koy ziaré bu baax di fédéli nak suñu yéné en tant que premier ministre lepp li nga xamné bind nako ñu jappalé famille bi buñ ko bëggé mool yobu ko ci imprimerie ñu jappalé len ci ba ñu def ko ci alam bu gëna rafet ngir liggéey bi mu ci bayyi doon liggéey bu yoy génération bu ñëw fekk ko fi mën ko jëriñu mbokki sokon le Sénégal a une chance unique de prendre départ et le bon départ cette fois-ci. On a perdu quasiment 64 ans. Doyna seuk. Té ñoo ñu nga xamné ñoo tardé réew mi. Xol leen ñi taxaw naan dañuy opposé. Xol ngeen leen. Est-ce que xol ngeen leen? Xol ngeen leen bu baax. Yeen da ngeen xex ba am ay leader yu bes tak. Yéen leen dajj génn leen ci boîte bi musuñoo sàcc musuñoo war réew mi musuñoo jaxase carte gi ci élection ngeen xeex ba am loolu ay relique xam ngeen lu ñuy wax relique mooy loo xam ne dañ koo jëfandikoo ba rangé ko ci tiroir yi dellu si ne léegi yéen na ngeen leen jàllalaat ci palanteer bi pour ñu jël réew mi est ce que loolu xel nangu na ko est ce que ñooñu dañ leen jox assemblée nationale motax lañu bëgg ci yeen man de sama xol dalna bima duggé département Foundiougne ba tay sama xol dalna ci lima gis ci Fatick waye lima bëgg fi élection bi di ñëw dafa am ay enjeux yu ci nekk bokk na ci enjeux gannaaw jox ñu une majorité écrasante à l'Assemblée nationale bokk na ci enjeux yi dafa am ño xamné Sénégal dafa wara tourner pas sen page politique dafa am ñoo xam ne waru suñu taxaw fii di wax politique duñ leen fi génne ci duma leen wala pexel leen xam nga luñ leen fi génne jox leen 0,000% ci élection bi noonu lañ fi jëlee bu ko defee ku ciy demati élection gis ngeen ñoom sax xam nañ ne affaire bi du dox moo tax ña nga toog Dakaru ndax ku ci amoon tuuti xaalis yaa ngi naan du ma yàq xaalis bi ci mbir mi parce que suma demee du sorti kon enjeu yi ak défi yi mooy liggéey bi ñu commencé y a 10 ans te li xew le 24 mars doon rek premier mi temps ñu am ci 4-0 waaye ñun suñu football ñun ay allemand lañ allemand bu la jekkoo da lay door 10 allemand bu la jekkoo 10 lay door nga xam ne saa yu ngeen di dajewaat day am avantage psychologique ci yow yaa ngi xalaat 10 ya loolu laa bëgg ñu def ak gars yi 54% ya effacé leen jàpp leen ni lu tuuti la fi mu ne nii 70% la ñu bëgg a génnee ci élection bi incha allah ak nu mu tuuti 150 députés à l' assemblée nationale est ce que waa Sokone jël nañu engagement ni ñaari députés yi nga xam ne moo war a soqe ko Foundiougne waa Sokone dina leen voter majoritairement ba ñu am nu mu tuuti fii 80% est ce que waa Sokone jël nañu engagement ni bu ñu voteree seen ñaari députés ba pare dinañu sotti ci liste nationale bi luy permettre bu dee 54 députés ñooy génn si liste nationale bi nu mu tuuti ñu am ci 40 est ce que jël ngeen engagement boobu kon lii mooy contrat bi ñu séq ak yéen juróom benn weer la ñu defagum xam ngeen ndax mbir mi li muy xeeñ neex na wala déet yokku leen ñu doole ngeen gis année bu ne ñetti weer yu ne 6 mois yu ne
un an bu né ba 5 ans di jeex étape buñ ci tollu mën nañ xeyma lan lañu def ci bonne gouvernance lan lañu def ci progrès économique lan lañu def ci infrastructure lan lañu def ci li ak li santé bi njang mi l'offre de biens et services sociaux de base di ngeen gis lañu liggéey kon duñu guddel wax ji dañ leen wax rek ni contane nañu waye dess nañu ñaari département ñaar kon dañ leen di ñaan rek sati bu ngeen tedde da ngeen nelaw bu ngeen tedde da ngeen nelaw man ma leen newon ku goox di nga goxi lolu bok na ci enje nak election bi parce que xam ngeen ni ñi nekkon ministre ken mënu leen atté ludul taxaw lolu ñi wax haute cour de justice té lolu assemblée nationale moko mëna def ndax bëgg ngeen ñu léral mbir mi ba mu lér nañ kon li ku leen ko andil andil leen projet bo xamni économie ngi ci social ngi ci infrastructure ngi ci lepp lo xalaat ngi ci ba paré né la lañ la yag def nga fal nit mu jël xaaliss bi dam ci posam dina ko léral est-ce que lolou ding ko jëndé ak ñoo xamné amuñu programme ñoo xamné sen programme wessuul Ousmane Sonko tay Ousmane Sonko suba Ousmane Sonko lolou moy sen programme ñun réew mé ñu soxal nous ne sommes pas dans des débats de personne kon wa sokon au soir du 17 novembre je veux que ngeen garantir nous ñi 80% minimum di ngeen ko jox comme majorité la ci dess ñu liggéey ko mu leer nañ ñu ngi leen di gërëm di leen sante assalamu alaykum wa rahmatullah.